asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. kaddu yi maa ngi koy jëmale président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi nga xam ni li mu wax ne moom panafricaniste la. man de maa ngi koy soññ ci baat boobu mooy taxaw ba Afrique génn ci buumu njaam gi nga xam ne nag lu bare dëggal na ko. Afrique lépp luy teraanga suñu borom jox nañu ko. lépp luy xeetu teraanga rek. waaye tey jii boo doon lim ci continent yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina Afrique moo nekk ca ginnaaw. loolu lu mu doon parce que dafa am ñu jëkk a yeewu googu ci la ñu sukkandiku ba nooteel googu ak ñu tàmbale woon a noot ca juumu njaam ga ba fiñ toll nii dañul boole nooteel ak nax bi ñu nootee ba nga xam ne ñu ngi tàmbalee génn ca nooteel ñu ñuy indil ay nax yooyu moo fi continuer ba tey. li tax ma koy wax nag président de la république mooy di leen ñaan di leen soññ ci ñu gën a fexe ba jege seen mbokk mii ci Burkina Faso muy Ibrahim Traoré ubbi seen bunt ci moom waaye fexe ba mu ubbil leen buntam. ñu jàppoo booloo bennoo ngir xeexal Afrique ndax kenn ku ci ne boo xeexalee Afrique mel na sa bopp ngay xeexal ndax su boobaa lu ca génn njëriñu Afrique lay doon te Afrique benn bopp la. dégg ngeen ko ci jamono bu nekk. ba ci biir réew mi am na fi ay nit ñoo xam ne ñii seeni mbire yàqu rek seen mbir mu tuuti mu tekkiwul dara ci àddina wala boog ci Sénégal ñu mere ca Ibrahim Keïta ba di ko yàq lu mel na xeme di ko yàq lu mel na xeme di ko sosal di ko duural ay fen parce que tout simplement seeni intérêt moo nekk en jeu. Ibrahim Keïta mii dugg leen ci internet mbokk yi may déglu ngeen xool ci wàllu wér-gu-yaram la mu tàmbalee def ci réewam mooma dem leen ngeen xool ko ci internet. ñi feebar yu metti tàmbali nañ leen a yombalal faj ma nga xam ne tey jii ñoo ko gën a yombale Sénégal lu mel na diabète mel na cancer lu mel na dialyse te fii ñu toll nii fii ci Sénégal ba tey nekk na problème te ñoom ñu ngi koy tàmbalee yenniku te loolu Ibrahim Keïta moo ko fa def. ak yeneen yoo xam ni jotaayu vidéo mayuñu ñu leen koy wax ku bëgg a gis duggal ci internet nga tàppe Burkina Faso développement nga gis ne réew ma ngay tàmbalee soqaliku. la nga xam ni moom la ka rayoon Sankara Blaise Compaoré defoon di doomi ndeyu Thomas Sankara kenn du ko weddi waaye saay-saay ñoo ko gemb lañ ko gembe xawma am na luñ ci nettali mi ngi ci documentaire yi njëriñ wala xupp sës ko ba nga xam ni moomu moo faat Thomas Sankara te Thomas Sankara tàmbali woon Thomas Sankara oto yi nga xam ne moom la ñu jëloon ca nguur ga muy oto yu cher di lakkub carburant mu ne ko fa ñukk yor ab R4 di ko dawal jël ndaw ñi ànd ak ñoom di wàcc ci mbedd mi di defar di liggéey tàmbalee dagg buumu njaam yi loolu arrangé wul ñu bare ñu sàkkal ko fexe ba faat ko foofa mooy rendez-vous bu jëkk bi nga xam ne moom la Burkina Faso amoon pour génn ci jafe-jafe ñu fexe ba rendez-vous boobu faussé
loolu nga xam ne nag moo am moom la ñu def ca Libye Sarkozy moo ko naal moo ko fexe ba ñu rey Sarkozy ba ñu rey Kadhafi la ca xew yépp xam ngeen ko. waa Libye tey ji ñu nga dund safara te deewuñu. kon àndandoo doon benn président de la république ak premier ministre jege gi ngeen di jege Ibrahim Keïta di ko protéger mu leen di protéger dana bokk ci li koy dimbali, ndax tàmbali nañ koo jógali pexe. Coup d'état yi ngeen di dégg am na ñu naan waaw day defi coup d'état simulé ko pour rey ay nit nangam fen rek la muy def ca réew ma bët ya di ko tegu, loolu moom kenn du ko miim, kenn du ko nattable. kon président de la république ñu ngi la ciy soññ di la ci ñaax bu baax nga dem jege ji sa mbokk mais sa doomi ndey jële. yéen a xaw a tolloo ay at, yéen a bokk génération te yéen a bokk ay mébét ak i jubluwaay. ngay waxtaan ak moom di diisoog moom, ngeen di yëkkateendoo di tegandoo, ndax Afrique rawatina Afrique de l'Ouest ñoo bokk ay njëriñ, ñoo bokk ay intérêt. bu ko defee loola dana tax ñi nga xam ne ñoom ñooy fexe ba fii Ibrahim Keïta bëgg a yóbbu Burkina Faso ñu jéem koo daaneel, jéem koo pakkatal, ñooñu pexe moom a bañ a sotti. loolu lañ leen di dénk, di feddali suñu yaakaar. képp koo xam ne kii jot nga ci sama kàddu yi te bëgg mën koo jotale kilifa yooyu, nga dimbali ma ba ñu jot ci. xamal leen ne lii ñu ci wax akus néew sax wallahi xam nañ ci lu bare luñ ci mën a wax lu ko ëpp, waaye mënoo ci benn vidéo wax ci li nga xalaat lépp, li nga gis lépp, li nga xam lépp. ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.